waaw am na instant nag dund naa fa tuuti lu xaw metti c'est parce que boobu comme li ma waxoon léegi rek ci wàllu njaay maa ngi jaay benn tubaab mais tubaab bi dafa mer ndek dafa xuloog jabaram après ñu xuloog jabar ji di werante man dégguma espagnol xamul àddina bi di riir mooy li ma la wax léegi nag bi ma ñëwee di jaay rek doom ji daal ni ma jógal fële quoi mun ma koñoo bete la mierda si noonu la ma ko waxee man tamit ma ne ko yow lu tax nga may saaga si olof ma ne ko boo ma saagaatee ma waaye daal di saaga xam nga rek papa ji daal di jóg rek film xam nga amul dóor waaye daf ma bumaxee man tamit ma toog man tamit ma jóg rek dagg kurpeñ ndax bon pour man xam nga rek mooy loolu affaire mool ma jóg rek dóor ndekete booba dóor amul dóor deret sotti ko rek police nu woo police yi ñëw ma ni man def naa ay tey du baax ay fu ma jëm après nag si laa continuer nag di daw ba yàlla suturaal ma quoi ma daw am fu ma làqatu noonu fekk police yi fees nañ si dëkk bi del di ma wër mu nekkoon instant boobu moment bu metti ndax li taxoon mu metti dëgg mooy après bi nga xamante ni police yi di ñu ngi commencé di def seen enquête waaw affaire yi metti ci man ma woo paa bi def lu ñaan woo maire bi ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yëpp boo ñu